alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu seedee ne amul benn buur bu nu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sunu boroom moo ko yónni ci mbindaafan yépp muy yërmande ñeel mbindeef yépp moom sunu boroom wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónniwu ma la yow yonent bi lu dul ngay yërmande ci jullit ñépp. mbokk yi sunu xutba tey ñu ngi koy jëmale ci bis bii di ñëw muy feet gu rëy ci lislaam di iidul adha. gannaaw loolu it dañuy dénk sunu bopp ak ragal yàlla di leen ko dénk yéen ñépp ndax ragal yàlla moom la ab jullit mën a jiitloo ci lu mu mën di doon moom la ab jullit di ngéejawoo jullit bu bëgg nag at taxarruj muy bëgg a génn ci lépp loo tàbbi ak jafe-jafe bu mën di doon it sunu boroom wërsëgal la wërsëg wu yaatoo yaatu faw nga jiital ak ragal yàlla ci sa jëmm. moo tax sunu boroom wax ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. ku ragal yàlla sunu boroom dana la defal maxraj muy génn waaye ci mbir mu mën di doon te it sunu boroom dana la jox wërsëg woo xam ne doo ko yaakaare fenn. kon ragal yàlla lu am solo la. ragal yàlla nag ci la ab jullit mën a sukkandiku di def ay ndigalam di bàyyi ay tereem. mooy sukkandikukaay bi nga xam ne ab jullit bu ci sukkandikoo lépp lu ko yàlla digal mën na koo def waaye lépp lu mu ko tera mën na koo bàyyi. ñu xam ne nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kenn defalul yàlla lu mu gën a bëgg te gën koo sopp ci fan yii di ñëw lu may nga tuural ko deret ngir jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala. kon tabaski xar miñ ci rey loolee nit ki jullit bi daf ko war a def ngir jublu ca jaamu yàlla. loolu nag boroom xam-xam yi seetewuñ ci ki koy def góor la baa jigéen la, seetewuñ ci mag la baa ndaw la, seetewuñ ci ndax ku ànd ak xelam la baa ku àndut ak xelam la. xatta ki àndut ak xelam sax boroom xam-xam yi dañuy wax ne na ko bu ab bi fi bàyyee alal wala mu am alal nag ko kilifaam defal. mbokk yi kon jaamu yàlla gi gën a mag ci jamono jii ñu toll ci fan yii di ñëw mooy tuural yàlla deret. moo tax suñu boroom wax ne xar yi rëy gi muy rëy ak nu mu man di toll soxlawuma ko. la ma soxla mooy ragal yàlla gi nga def ko te yàlla rek tax. nga jël sa xar mu rëy indi ko ci penc mi fu waaye toll di wax xarum diw ma xarum diw ma boo bëggee am nga ñaay te yàlla nangu ko nangu sell nang ca jiital nag defal ko yàlla waaye bañ caa def puukariwu rek yem ci xar mu rëy. tabaski la ci gën mooy xar mu rëy mu méngoog wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rayoon. xar moo xam ne mu kabsayni amlahayni aqranayn, xar moo xam ne mu weex la mu am ay béjjén am fa beneen riwaaya bu nettali moo xam ne dafa am ay tupp yu ñuul mu rëy. boo ko amul na nga def la nga mën ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusuaha. waaye waxuñu ne nga dem lebi ko nag te doo fay. boo yaakaaree na boo ko lebee mën ngaa fay nag loolu dara nekku ca. waaye am maa nga dem di ko lebi te amoo foo ko yaakaaree fay gi loolu yi dañ koy tere.
tabaski rek sunna la sunna mu akkada la ci bépp jullit boo xam ne góor nga wala jigéen moo xam mag la wala ndaw la moo xam ab jaam la ab jaam sax tabaski waru ko moom ñi war mooy góor wala jigéen moo xam ndaw la wala mag la ñooñee tabaski da leen a war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku tabaski ku rendi am xar defe ko sa tiibu nafs def ko sa tiibu nafs waxuñu la yow nga mën a rey am tabaski bàyyi ba am soxna doo koo rey tabaski sëñ bi mbokk yi wërut ko am soxna daf koo gën a war waaye wërut ko nit ki bu amee alal ju mën a tabaski doonte amul soxna dañ koo sant ne ko reyalal am xar sunu boroom kon yonent bi nee na ku tabaski def ko sa tiibu nafs nee na jublu ca sàkku tiyaaba yàlla ci boroom ci boppam dana def tabaski moomee muy xijaab minan naar ci yow mu doon kiiraay ci yow loo xam ne dalay musal ci sawara sunna la soo xam ne li taxoon ñu koy def xikma bi tax ñu koy def lépp mooy topp ndigalal yàlla ndax sunu boroom moo digal sunu maam Ibrahima alayhi salaam ne ko rendil sa doom ji mu daal di xëy suba jëfe ndigalal yàlla bëgg a rendi doomam joojee la ko sunu boroom wax ne la ko sunu boroom wax ci alquran ne inni ara fil manami anni azba'u fanzur maza tara dafa xëy suba na doom ji ne ko damaa gis ci ay nelaw ñu ne naa la rey fanzur maza tara xoolal nag lu cay sa gis-gis baay bu topp ndigalal yàlla waaye ak doom ji topp ndigalal yàlla doom ji ne ko yaa abati faal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-salihin defal liñ la digal insha allahu dinaa bokk ci ñi baax ñi falamma aslama ñoom ñaar ñëpp ba ñu mokkee jëm ci di jëfe ndigalal yàlla wa tallahu lil jabin mu dem tër doom ja bëgg koo rendi sunu borom yónni sayidna jibril alayhi salaam ne ko demal nga jot ko boo xoolee ban rend ko dinaa forsa tur sa diiwaanul malaul aala wa naadaynaahu ay ya ibrahim qad saddaqta ruya inna kadalika najzi almuhsinin yow ibrahim da ngaa dëggal gént gi waaye nag man maay kii mën a fay ñiy rafetal nag te dinaa la fay bu rafet daal di koy jot kon xikma bi tax ñu koy def mbokk yi war nañ cee jàngat bu baax a baax xam ne kon li tax ñu koy def du puukarewu du ko def ngir di ëppalante ay xar du ko def ngir di ko defal ay njaboot képp yam ci waaye dañ koy def ngir ndigalal yàlla roye ko sunu maam ibrahima alayhi salaam moo tax yonent bi ne man kaana lahu saatan wa lam yudaxi képp ku am alal te tabaski woo fala yaqribanna musallana bu mu jege suñu jàkk ji ku am loo mën a tabaskee te tabaski woo yonent bi nee na bu mu jege suñu jàkk ji bokk na ci it lii tax mu wér ci ñeenti anam yii lay wére nag lay doon baa gileem baa xar baa bëy liñ ci gën a sopp nag mooy xar lañu war a tabaskee te it sunu boroom dafa wax ne xar moomee buñ koy rey fa kulu mimma zukira smullahi alayhi nañu jiital bis tudd yàlla ba noppi nag teg ci ne yal nañu ko yàlla nangul te nangul ko sunu njaboot te yow mi koy def nga defal ko sa bopp maanaam li gën ci tabaski mooy nga rendil sa bopp bul xool ñu lay rendil ñàkk a mën a rendi mbokk yi faiblesse la nit ki lu mu am yërmande suñu borom a ko ëpp yërmande te suñu borom moo ñu digal na nañuy rendi kon nañ koy rendil suñu bopp te it
buñ ko rendee yonent bi nee na la tax ñu war koo rendil sunu bopp mooy deret ji bu nee toq ci kaw suuf sunu boroom joggi ca jéggal la yow mii boroom tabaski mi jéggal sawu njaboot te it xar mi ñàkk gi mu doon mooy xar mi xar mu mag bu doonee xar mu mag loolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne mooy sa jégguwaayu ëllëg yawmal qiyaam siraat maanaam bu nee xar mu duuf mu mag ëllëg day tax nga mën koo war ngir mën a jéggi siraat loolu lu am solo la kon xar ak bëy ak giileen ak nag moom la ñu mën a tabaskee bu dee am xar nag na am fukki at inda al malikiya li ca gën a not mooy na am fukki at xari laadum yi ñuy tabaskee bu ci am juróom benn at juróom-ñaari at juróom benn weer juróom-ñaari weer doyu na am fukki weer moom laa bëgg a wax na am fukki weer juróom benn weer ak juróom-ñetti weer doyu inda al malikiya waaye it ñeent yi doyu ci tabaski bu xar mu pat xar moo xam ne bëtt bi daa pat wala mu gumba yooyu yëpp doyut ci tabaski wala xar moo xam ne dafa làgge buy soox doyut ci tabaski wala xar moo xam ne dafa loof boo xam ne amul gayees bu bari doyut ci tabaski wala xar moo xam ne dafa tawat ñeent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo cité ne yooyee doyut ci tabaski kon ñu koy moytandiku ci tànn ñi ñu koy tànnee di wax ne rek yàlla nee na xurimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmu alqindiri wa ma uhilla li gayri illahi bihi walmunqaniqatu walmawqudatu walmutaraddiyatu wannatiha bokk yi ñeent yooyu doyut ci tabaski almunqaniqa mooy xar moo xam da nga koo jënd yeew ko ci bërëb mu xarandiku bay toll ci di bëgg a faatu loo gaaw boo ko rendee doyut ci tabaski mawquza mooy boo xam ne dañ koo dóor wala daa daanu di waaj a dee boo ko rendee doyut mutaraddiya mooy boo xam ne dafa jóge ci barab bu kawe daanu ci suuf boo ko rendee doyut moom it an natiha mooy boo xam ne da doon bëkkante ba gaañu gu metti goo xam ne mënu si ko jariñoo yooyu yëpp benn doyut ci tabaski kon mbokk yi tabaski kon lu ñuy tànn la inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba yàlla ku teey la te du nangu lu dul lu teey nanu xam ne tabaski jaamu yàlla la te yàlla nee na lan yalaana allahu lahumaha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum tabaski mi la ma ci soxla mooy nga def ko ngir ragal yàlla te bañ koo def ngir leneen yal na yàlla fekkaloo tabaski yal na yàlla defal tawfiq ak taysiir ba nu mën a amee ni mu ko diglee te mën koo defee ni mu ko waxee yaghfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin